ziar ziar ada mbok ente noti nuy lañ len ziar nañ len fi len dal nuyo di la wax na tay serigne déplacer wa ñu fi ci pikine ginaaw ray plus précisément cette émission victoire après combat sama gaay kan mo jogu ci victoire ñu ne giro giro nek pensionnaire de l'équipe du pikine wax na le point du port seydou baye mom lañu setti tay fasiyene sheikh ak mom waxtana waxtana mom ci carrière am fi mu joge fi mu jaar fi mu toll fi mu jëm sama gaay kan mo giro fan la jëm saison 2023-2024 ñan ñoo ses potentiels adversaires manam ñan la wara mëna bëreel et tout sama gaay fi ci pikine tay ginaaw ray c'est émission victoire après combat giro moy sama invité mbeul ma lay ziar ma ngi lay délo ziar seydina ci lo ne ma ngi ci jaam bu baax baax nakay tey a sant yalla bu wër aha sama gaay ki moy mbeul mi ha ki moy giro bu pikine wakki naan avant tout nan ngay nuyo déjà ñi lay sétal wa en fait ginaaw ma sant yalla jullu suñu yonent bi ma ngi sant sama ñaar waju a du la nuyu bu baax yow seydina ya jeuf a du nuyu sama gaay tok fi yeb du nuyu sama yaay bu baax baax du nuyu sama wa galé bu baax baax du nuyu ñepp daal mu nda jeb yeb wa di ñaan yalla jamm sax ci dekk bi wa ci galé ci bo xolé ci élection bi ñu jëm ba gaay bu problème yi bari na moy lool seen yaangi dé rek asani kay xana lu dul di ñaan suñu borom rek suñu borom gëna yokku jamm rek ci dekk bi inshallah wa rabbi lool way nuyo bi kan moy ngiro ak lan moy ngiro tour bi déjà tour bi fuñu jogé non ngiro bo xolé xamagnu bo xolé ñu lay soosé lañ ko ñul soosé mbiro lañuy wax mbiro moy mbeur wa ci soosé moy mbeur gis nga atubi mbiro la wa mbiro la mais dafa am sam ben gaay bo xamni ño foondo ñaan nan ko amadou koku nak comme mo mënu prononcer mbiro bi mu nan ngiro gis nga leng tour ngiro bob mo dem ba yegg nak ngiro bi mo law voilà loolu la ñepp di mo woy ngiro gaay ne ma tan changer ce tour ndax dama doon tourer sam bop Valdo numéro 2 lay tour ngiro bi da dem na ba ki nak ñepp xamé ngiro gaay ne ma grawal jël tour bi ñu ne la doxal ak tour wa tour wala tour bi jignu nak no jigna ma lol kay ma machallah bari na ci mbapat kay ba numay beure ni arène musuma laal suuf yalla xam na wallahi da lay yok rek yalla beure na mbapat ba dug wa lol kay sama gaay mo ni ma sé da so wa ci télé la télé kay moy mu jaxar non la fa démé wallahi beure na mbapat ba ni may beure tay ni arène musuma laal suuf yalla xam na lolu gaay ma lay ko sédé mais sa histoire la mo fa la tambalé lan mo la duggal ci beure en fait mom beure mo depuis ma nek xalé lolu dama ko yaga beug na man ci football sax la ñëkke mais damay football en fait suma gisé sama gaay ñi da and dem beure ma leen di top di leen sétan bu beure bi après bi dem dal lu mel comme ab virus bo xamné dama ñëw rek duguma quoi dugul rek ëpp la doolé jeex na ndaysan ma nek ci gis nga di ci door war may li may jàngé école di ñëw di dem di beure ma jappé ko non gaay na ma si bo jappal ci beure bi beure bi masala de gis nañ dara ci beure nek ci bu baaxa baax gis nga de ma nek ci non di non nek bo demé mo xol ma ngi commencé lamb ci sa beure bi pour ay 2013 ma nek ba ba commencé mbapat waaw fan nga mbapaté fi wala fan nga mbapaté ma ngi nek ben quartier bu nane zefté charoy fof lañ nekkon bala ñukoy danal ko xamal légui téré waaw moy fene moy tiar bi fu mu jaar jeexna fof lañ nekkon mbapat bi fof la ko débuté nek ci bi gis nga ñi dem ba 2018 yoy la gaay daari Daniel ki yu ko ñaata ko baaga beure mbapat boy set mbapat ñaata ko baaga beure combat nomi ñaata ko baaga beure mbapat kay bo xol beure na lu mot plus que ay 11 combat 12 combat 11 combat 12 combat ya 12 combat ñaata victoire man kay mo lepp la daan ndil sa duma ko def yalla xam do no do kess yo man nga re beure nga mbapat ba duggu arène ken mën la daan yalla xam na ko non lol day am ci nit lol ko ye suñu borom ko moko do mbapat beure nga ba duggu arène yalla xam na amul benen mbeur bu meuna taxaw fi pikin tiaro yekati loxol no ndiro musna ko daan na sa ba di am ay problème adversaire pour redire manam gaay di wiri wallah nang ko tuñ la jël ah moy lol gis nga da ba sama gaay dem ba décourager nak des fois damay dem ba ci jour lamb ñasa sama lamb des fois di annuler day may jox bi lamb ji dem ba jégué gis nga ni kenen ñew moy lol ko tamé bu démé ba gaay jappa benen dat koku roccé wu gis nga dé gaay dem ba décourager ni ma yow essay da nga wara dugg arène quoi parce que mbapat mo mënul continuer ndax gaay dañ lay daw rek dem nga mbapat mënoto am adversaire ni ne kon demal arène ni la demal doranté ji waay gis nga dé nga adhérer écurie pikine wakhinan waaw ce premier combat dans la nga béré kan ma béré TNT nga béré TNT bu rebeus TNT nga ñëk béré mom la ñëk fa la won bo ma ngoy béré Ibamar stade Ibamar Diouf Ibamar waaw ku béré won grand combat bi grand quoi Youssou Ndour moko béré ak Mbaye Diouf Mbaye Diouf Youssou Ndour journée Bawol production exactement ci nga beure ce premier combat rek ce digenté TNT bu rebeus combat bi nu demé combat bu kay suñ borom kay dama ko mujjé xagn ah bobu da nga ñak wa bobu dama ce premier combat rek da nga dem beure ñak ma dem beure ñak wa lan la def nga beure mbapat tégalé 10 combat 11 combat amo ci ben défaite lepp di ay victoire ce premier combat rek nga dem ñak lan la def
affaire bu kay mom def na ma benn ki bo xamné manda bama togué comme minuma défaite dama tok nak sante suñu borom dama xamné suñu borom moñu ko mom lu kenn du xëccok mom mom luma dogal rek lool moy am ko anda bëré bama dama tok xalat dama bama nekké mbapa dana dan suñu borom duma sutural kon tay bama démé ba bëré son premier combat aren suñu borom ki xalima ko kon la dama koy sante suñu borom lu do dem gëna défar waat lool kessa la yoko experience bi ñew ñew wax ne wax gaayé comme esani moy lool quoi dama do ba retour da ngir wala wala gis nga ñew nak ñu joxal combat sa deuxième combat nga am kan ma nga am ki Tiatou Yar Waay nga am Tiatou Yar Waay waaw même écrire rebeus écrire rebeus waaw ku bari won grand combat bi bobu ki Zal Bambe moko moko bari won Zal Bambe ak kan ak ki xoma Boy Nar Fall Zal Bambe Boy Nar Fall ñoo bari espèce moy bi nga bëré fi waaw ci arène nationale ñu mewal production exactement à l'arène nationale ñu jox la kan nga ni kan bu ki Tiatou Yar Waay rebeus Tiatou Yar Waay ok nu mu démé Tiatou Yar Waay bo xolé sax boy bobu sax moma tokkolo ci xamul dama tok ni suñu ko ci bu wo ma ne ma ah amna benn boy bu ki Seydou Bari wa Seydou Bari mo ne ma dafa am benn boy Cheikh Diaw bo xamne neena yow la soxla man ko ah mo ne mo man ko wa na combat na taxaw mo ne ma na taxaw mo ne ma gisso boy bi man ko no grawul na taxaw man Essani toga bi dafa yago quoi gis nga parce que bo ma xamna li ma liggey xale bu ndaw la gis nga de suñu wa keur dañ ma yaax dañ ma yoni ya xam dim gis nga de ñi nekk ci man ko a ca na taxaw gis nga de ñi ne fo ma dem gisande boy bi dina mo ne no grawul yaru gisande bi quoi man kay mom man lu mu munta tollu baxna waaw ñu koy entraîner nañ entraîner lool kessa la moy priorité bobu yow wañ nga ba paré waaw bu yag kay japp esaawu japp nga ne sa morom bu ñew rek ba dama koy fax damaay fakhas jall bu ñew dang koy fakhas jall kessa ya ngi deg ni ngay waxe bu ñew dang koy fakhas jall fakhas jall ah non la fa démé waaw légui adversaire nga fakhas ko jall gis nga dé après mu jeex te non nak la wax noko dalé noko dalé bon abib da sifflé gis nga man ñew sampu waaw mo indil ko ben kanamu tapet mu fone nak mo sine waaw gis nga ni lewto no ben ñaar rek mu sande ñaar courpeñ mo reculé mo reculé courpeñ dalul sa après mo ñewat bama ñewate lewto ben ñaar mu touché ko ben courpeñ ci kanam xamna lool na moko xawa pénaliser xamna heure bobu essayer mom paré na ci combat bi mom fayu rek la ki won ko la gisone ñi nekk ci mu ñew asunu wa deux coups ma daw sol bama ko solo non rek non la ko touro on ko tour la wété ko mom bala mi comprendre fek yenn na ba ci ko dor ci sou yenn ba ci kaw dor ci sou da nga yenn ba bir wex ñu ko rel ci sou gis nga dé ma reporter combat bi ñu ñu ko dor nako ci sou kessé après mu jeex gis nga dé wa instant bi nek saison bobu tejna saison 2022-2023 la won so bi tejna nga signé victoire bu yéme sax gis nga dé saison 2023-2024 tejina wa bu mois d'octobre deug la ñen noy c'est potentiel adversaire ñen nga wara beurel bo ñëmé boy ko ñëmé nga tuddu turam ko ñëmé wul bu tuddu turam parce que tamit boy attention attention on boy picking nga boy picking ginaaw ray waaw waaw mais dam ay boy geedje way jeex na dam ay boy jamma gën ay boy parcel ay boy grand yo ay boy ngor ay boy tang jeet boy yo xamne kay xex mo leen gënal kay lek kessa wa legi nak ñan noy c'est adversaire bo ñëmé tudde man zar yoy kay la bëgg man ku mo gënono soxla sa moy boy plateau boy plateau mo plateau mel boy plateau mo boy plateau mel plateau bu fas kessa mom la soxla wo nga sans instant bi da am combat non mom man lool rek nga ma metti luma amé parce que dafa dans son ben gaay buñ nan bada fay te bo xolé ko bada fay ni de bada de jeena te ko moko dans sax mais arbitre yi ñoo plateau mo dans bul saté non du lool non combat boko to bo tégué sama xol man ko gis na li plateau mo dans non so dafa def action mais mo ñëk jitu plateau mo dans bay saté bul saté victoire jambe garawul te man gis nga man bada fay na lijeenti ke mbeus ba paré mom bu ma bus kay mom ba lo moy tere moy tere ba yow la legui nak ba da fay am ki amna combat plateau amna combat amna combat kay mom leg mom ti ko xar mais xolal benen adversaire ñen nga wara beul on ziga bu gon nako may sens mais mom ko mom daf ma ragal quoi leg mom tege nako bor ziga da la ragal waaw non ziga bu jamu gën waaw bu jamu gën ziga on ziga ndamali ndamali waaw dama ñew tokku ko kontu mama boy caver boy caver dafa ñew dar ma taxaw fu ngo manako mag yow combat la sa way xol ma ba ci kaw ba ci suu manama no du mag yow de goma de jamma gën ngay dugg de goma de jamma gën dama len dan ba pat ba so ba mu jëf sa dañ ba pat mo waxuñ ba pat arrêt lañ wax dorante lañ wax ba légui yow mu sa kan français bi ni ni nga yaro ni da nga ñëmi dugg jamma gën ni ba mar dama dégol wala ñun fuñ dëgg fi ragal dëgg fi waaw lo ko ragal mo dëgg fi fi ñu ngi sant yalla bu baaxa ba fi ka ragal dogu fi ndaw gis nga xam na ñu lay sétane déjà dégo ma té gis nga un ziga oh un ziga da mer instant bi parce que ki bi passé Mass Bantamba da ke pielwana waaw
asmantam xamna ko bu baax mo copier wan un ziga instant bi ni mer bobu la togalé degolu mala kéro ma ngoy dégg mu nan ñu joxo yaaw jall man ko yoss adversaire yaangi fi ngay tokko yaaw jall ñu ay adversaire wa gis nga def mais man bu nguma gëna soxla isani comme boy plateau démé na bor un ziga démé na bor may isani bousi da kay na ñew bousita wa na ñew ma may ko sax da fa ni mo ci défé di met la nek bousita moy bandi bobu dëkk gëdë way jéna mom la fa bu baaxa baax ko kay comédie la nek ci nek nek ci radio ci réseaux sociaux ni bëtt la mère instant bi dégolu malade mom kay na ñew rek bu ñewé mèram day gëna yox rek ah bu ñewé mère gi day gëna yox rek ci xamali lo fi wax instant bi su paré dina ko envoyer émission bu sétane amul problème lool la bëgg kay mom nama ci tontu rek waaw légui bu sétane émission bi bu sétane émission man xamna bu sétane defé yalla xol bé bon mën na sétane émission bi rek xol bi laaj mu yëkëté téléphone am rek wo ben promoteur neko ben boy bu nan giro xawma pekin ginaaw ray xawma jox lan mako ma tegge ma ñam rek combat bi tax bu ko defé mu neex ma yalla xamna mu neex la te rop da lay duggu ci bandi bobu wallahi lazim ñu la amul ñu leen ragal amo loy ragal bu ci ta adversaire la un ci ga adversaire la waaw boy plateau adversaire la waaw kon ça veut dire ki adversaire la mas banta ma adversaire la bu baax a baax même ciébu xongu sa ki ciébu jeun ciébu xongu ciébu xongu da adversaire bu écurie cheikh mbaba waaw adversaire la kon yow ngir wo yow bari nga fi adversaire bu baax adam be kay dul jeex yu dul jeex xey mom xamna boy suma beure ñoo dama len di may sans dama le mul témeure jino ma xam lool kay worna ma da nga len di may sans waaw da nga len di may sans parce que xamna lu may beure xajul sen waaw waaw lo ëppelé boy ba ba tax nga taxo fi nan da nga len di may sans dama len yow bu sita mo la gëna nek star fukki yoon bañu mo bu sita limay limay fayeku woko yow bu sita bi ñu supporter limu yobu estat mëno yobu xadi way yow ci supporter fa ci musita dañal combat xana ma neewuma ba supporter yi muy nikay wa yo xamne ñi fi nek ni sa ñoko yow est-ce que mën nga jënd ben bloc yow bu amé combat da ngay laaj ben bloc ma lay jëndal deux bloc la lay jëndal ben bloc moy 100 tickets 100 tickets mom la lay wax ni 100 tickets kay mom la ñu lay jappalé yow est-ce que am nga autorité ñu lay jappalé est-ce que sosé xam nañu bëré sosé xam nañu bëré na ba ñu da nga xam nañu bëré dé ñota bëré ñu concurrent ñu xam genre yoy non ñu ñota bëré dék dé ñoo fekk ak sierra la la wax bu tek bu tok 15 ans ñi di nan 15 ans na dëgg la waaw ma ñoo waccé ko bu ko waccé soso la ñu ñota ñu ñota ki de lamb dekk waat de waaw parce que ñul buñ ko jëlul won ki amul keneen ku koy jël ko ñew mu ne la no yegina sama xarit la sama li la sama nijaay la sama grand la mais xalé bu ndaw jogé fele ñew ne ko do dara bala ngay ñew taxaw ni ay don ke waay don ke do dara do tous gis nga de mo ñew waccé ko ñaar jël ci ben taxu san gis nga de ngiro sa combat bi passé préparation combat bi metti won metti won na trop sax ci ban bor la metti won ban côté entraînement la metti won wala côté mobilisation bi wala côté ticket yi wala préparation mystique mbeur mi nan la metti won ban côté mo gënon metti ci préparation côté bu mu gëna metti kay mom moy côté entraînement entraînement bi metti won na lol lol te man waaw te man tamit non la ko bëgge won sax parce que dama bëggone indi adversaire bi comme mamo musu ñu gisante jour lamaja lañuy togaté lañuy soga gisante lo se xamul jour lamaja la koy soga gis ciak gis nga de luñuy combat bi lumuy yagga taxaw depuis mois de mars ba la out lañ koy soga bari gis nga de mamo musu ñu teugante ba yalla xamna ko combat bi ko kalé won ñu reporté wat ko wala jeex na kalé wat ko reporté wat ko jeex na ma nekk ci ma nekk course bi kay lu mu gëna météré na ci né ndax waji bu ngna fu ma taxaw mom rek mu xamné carrément né man doole bu mat sekla yi dalé gis nga de non la fa démé wala non la fa démé mais côté ticket côté mobilisation côté mobilisation mobiliser falsi ak supporter ñan ñoo nekkon ci job bi on ci job bi kay mo lol sama magi kay ñoo ci nekkon te man wa sama magi moy ñinga ñewon sa ci place wa jeex na ok ñoo ñoo gérer mobilisation ci wol nga affaire yo ak sama raki ko ñoo ko te mang leen nuyu bu baaxa baax ak say raki tamit japp nañ ci awma seen fa ak sama yaayi to waaw awma seen fa nga def nga ñaar bloc ticket ñaar waaw ñaari bloc ticket waaw te na na ñaar kay nga verser lepp tout bay ma dara waaw lol kay mang ci sante yalla bu ñaari bloc ticket ñaar bolak la la wax sama lolu yombul donc ay yombul sama te surtout bo xolé ñu suñu ginaaw raay fi sax ñun pour ñam jappalé dafa metti trop bo xolé ñu ñëw dem wallahi wallahi bo xolé ginaaw raay pikim bi mbeuri magi ay ñong ama ñong ama balde gis nga ñom boy ñaan yi lañuy jappalé bu baax baax parce que ñom duñu nek haut niveau motax mais ñun mbeuri ndaw ñun lañ wara gëna jappalé di nek ñom parce que ñom liñ leen di fay bu xaja xajaam ñun duñu ko fay lool moy problème na autorité dañ ñoo wara di jappalé bu baax baax parce que ëlëk ñun ñoo ñun lañuy soxla buñu démé ba am lu luñ ciolé ñu lañuy wo lool mo taxo ko dañoo ñu wara diñu wara jappal c'est que buñu soxla dañ leen di wo kon yeen tamit bo leen soxla nañ ci japp voilà manam bu ngiro amé combat am autorité sax bu taxaw sax xaju sax na la boy jëndal na la ñaari bloc ticket billahi am ku taxaw na la boy fayal na la 5 car jeex na
ya may deg lolou yoy préparation combat bi sa xel day dal jour ji da nga ñëw indi état de forme physique bu rafet ñëw bëna japp daan ni bi da wallahi esa ni ñur fi bo ñu xolé lu ñun lool mo ñu manké fi quoi chaque jour mbeur yi ndawé ñi ngi joytu su côté jappalé chaque jour ñi ngi joy bo xolé suñu besoin bop lañuy doxé lañuy démé ni suñu besoin bop ñom ñëpp la même chose lañuy joy moy jappalé jappalé kessé tay tay ni mbeur bo fi dajal mbeur bu ndaw bo fi da boko né ginaaw ray say lam mo la manké la naan jappalé kessé lol kessa lañuy joyatu fi mbeur lamb ji wone ñu kepp ban mbeur moy sey dool to man Valdo mo neko samay dool mais essani essence na ay dool ma samay dool essani ki Sathiès Sathiès Salif Sakhou alias Sathiès Sathiès moy sa idole ci lamb wa moy samay lutax parce que Sathiès dafa nek mbeur lo gis ci mom parce que dama gis li ci mom lo xamné manam gis manam mom day jëf waaw gis nga rek mo lumi entraîner waaw bu ñëw jour lamb lool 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 entraînement lool lay am ñëw entraînement mësul am combat ñu né dem nañ France wala États-Unis fi la koy kal té mbeur mësu ko ëpp doolé kessé Sathiès gis nga su souf bi rek souf ci kessé man ci la ko kal man soosé lu tax ñu mutam ñu nekk ay dof ñëw entraînement rek gis nga Sathiès lac de guerre mom digënté ak djéggi fokk gaay ligënté lu fa né lac day entraîner goudi ak beccëk matin soir lac de guerre day entraîner am combat entraîner ñak combat entraîner kessé lo më mbeur sa mbeur kay pou la deg ñu nan la mbeur xana nek ñu nan la mbeur lek mbeur ñu fo romu gaay na la mbeur lek lool la benen problème la nga dem da ba nit ñi ragne da nan la mbeur mbeur ñu mbeur baangi lool re benen problème la secondement té entraînement ay ñewugo ñi dañ ki ñewugul Sathiès moy sa idole ci lamb Salif Sakhou alias Sathiès moy sa idole o baax question suivante bi lamb ji wëngël kep yow boko ci nak lamb ji kaw bu suuf ban mbeur mo fi daaka bari mbeur bu fi daaka bari kan la ay sané buñu waxé deug rek kan la balla la won de balla kay de won ne nga won no kan mo fi dakh beure la wax waxuma kan mo fi dakhone beure ndax esani fi dakh beure esani jamono bi ñu tollu kan mo fi dakh beure no ci lamb ku dakh beure mo ci lamb man kay balla kay la xam balla kay de balla kay de mo dakh beure ci lamb ji lutax nga bay fi ñep ne balla kay mo fi dakh beure no parce que mom preuve mu woné ke lool ancien beure taxon nañ cede ko preuve mu def wa preuve mu def ancien beure taxon nañ cede ko mbeure ak télé mbeure taxon nañ cede ko balla kay de balla kay de mo dakh beure ci lamb ji mo dakh beure ci lamb ji question suivante liman ma juroomi mbeure yi dakh beure ci lamb ji balla kay de ak kan yo fi dakh beure balla kay de la waaw amma sen taishinga waaw Sathiès Salif Sakhou alias Sathiès ama balde pelbi def ben boyña boyña degon ni ño dakh beure ci lamb ji question suivante bi lamb ji weungal kep ban mbeure mo fi gëna ñëmé entraînement ban mbeur nga japp né mo gëna ñëmé entraînement ci lamb ji lool wax nga ko sank kan la lool kay lac de guerre lac de guerre numéro 2 mo gëna ñëmé entraînement ci lamb ji ñaar lañ nak ñaar non non kenn ñëwul gum ci kenn ki nak mo fi gëna ñëmé entraînement non man bayima jël samay dool mi entraîner kenn ko kan non Sathiès ma ñu wacc question bi lamb ji wëngël kep ban mbeur mo fi gëna ñëmé entraînement Sathiès Salif Sakhou kessé alias Sathiès mo gëna ñëmé entraînement ci lamb ji foko tek lool loko gissel ba tanka sédel ko ne mo fi gëna ñëmé entraînement parce que mom bo xolé yenn mbeuri bañ commencé bëré spécial yépp dañoo profito dag sen tigue dug kaw dem liggé fa out fo volume ñew ndax xel bu dal mais mom dafa nek nit bo xamné dafa goré gis nga né japp né gaay li ñuy déplacer di dem Europe diko dem liggéenti mun né mom mun nako liggéenti fi mun nako liggéey fi voilà lo mo tamul liggéey ko fi ba am tellement té arène bi tay kumu taxo jëflandé nga xam xalé bi bur yalla deug nga ko sékku ku dalanté mo xamné amna doolé Sathiès mo gëna ñëmé entraînement ci lamb ji question suivante bi liman ma juroomi mbeuri gëna ñëmé entraînement ci lamb ji Sathiès akana kan Sathiès la waaw lac de guerre numéro 2 bokku na ci juroomi mbeur yi gëna ñëm entraînement ci lamb ji ñewal ak ki bombardier Serigne Ousmane Diack koku peul la sama doom baal koku mom bu soosé peul la ak Ama Sen Ama Sen Taishinga ñewal bu dess ben ak kana ci encore Balagay de ñi ñoo gëna ñëm entraînement ci lamb ji question suivante bi lamb ji wëngël kër ban mbeur mo fi daka xex xex ci lamb ji kan la daka xex esa ni ci lamb ji wax ak yow waaw ni ni no man mom bu may jël kay mom boyña kay la jël boyña deugol nga koy jox boyña wa mo dak xex ci lamb ji boyña deugol lutax nga sédel koko parce que boyña dafa nek leader bo xamné man mom la gis leader bo xamné dina ñëw ba sa kanam ni ni muy bëre yow ñëw ba jégal bo doré ku mu fënté ko té mom bu lako joxé day dal force lo door mu fënté mom lu mu déclencher day dal waaw dal lo gaay sédel nañ ko sa ñi ngi naan bu nekkul won bëre boxeur lay doon boñaade wa ñi ngi do wax lool mo dak xex ci lamb ji dak xex ci lamb ji liman ma juroomi mbeur yi fi dak xex ci lamb ji juroomi mbeur yi dak xex ci lamb ji boña deggol ak kan bo gene boña da ngay indi modlo la ciol roi des arènes bokku na ci juroomi mbeur yi dak xex ci lamb ji waaw ñewul nga indi tafatin am di Moustapha
dama ne juromi wari dak xex ci lamb ji nga jox ma boy ni akan joxna la ki bombardier bombardier joxna la tafatin tafatin joxna la umma sen umma sen joxna la modlo modlo ñi ñoo dak xex ci lamb ji question suivante bi batay ci lamb lañ nekk ban mbeur mo dak fecc ci lamb ji ci fecc waaw non fecc mo ko nengo baye sita quoi sita sita mo dak fecc ci lamb ji waaw ko ko ma nengo baye lutax nga baye mbeur yeb na sita mo fi dak fecc non sita sita mo nekk mbeur bo xamne bo xolé sax buy ñew estade dina diw estade bu mu xé bo xolé xaji fecc mo leen di indi yeneen xaji bëre mo leen di ndeysan mom la gis bo xamne open de presse lu muy indi open de presse supporter lu muy indi open de presse mbeur du ko indi sita mo dak fecc ci lamb ji question ci won bi liman ma juromi mbeur yi dak fecc ci lamb ji sita ak kan ñofi dak fecc sita la ama balde xolal ke joxe na yag na neena ama balde neena ama balde ah non wala ko leer mo neena ama balde sa wara xey jigeeni mom waaw dañu jiwru baba sita ama balde ñoo waaw nga indi boy ña boña deugul wa nga indi satches salissa ko ali satches ak diggalagn waaw mo la fecc wajodu wa lolou dess ben ben waxna nga indi lise ndiago lise ndiago ñi ñoo dak fecc ci lamb ji question suivante bi lamb ji wërgeul ke ban mbeur mo gëna yaru ci lamb ji ban mbeur nga gëna naw ci am yaram ci lamb ji yaru mbeur bu gëna yaru ci lamb dafa yaru ba nga naw ko ci yaram ak tekki non koku amul la amma sen tashinga mo gëna yaru ci lamb ji lamb ji wëngël kepp mo seen mo ci gëna yaru lan nga ko mëna sédel ba tan nga né mo fi gëna yaru man sa ñëpp ro ndax nitu jamm la foko fekk mi ngi siñ rek mo seen ya ngi diko jéxali sax dëñ sax jéx na ñëpp lo la nga xamé jamm rek mo gëna yaru ci lamb ji mo seen mag bu yaru la question suwan bi lamb ji wëngël kepp ban mbeur mo fi gëna rew nak mbeur bi gëna rew ci lamb ji la bëgg xam tan mbeur bu gëna rew ci lamb ji wa mbeur nak amna ko yaru nga amna ñu rew tamit amna ñu rewal lool mo bëgg mbeur bi gëna rew ci lamb ji kan la mbeur bu gëna rew ci lamb ji ah doyna war de mbeur bu gëna rew ci lamb ji la man de xana mané sita tuti sita sita rew na rew na de sireel la jamm tukul lor la boy bu rew la boy bobu non lutax nga le mo fi gëna rew non sita amna ño xamné jox bu ngi jëlé combat sax sen fit du tok da lay perturber jeexna la jël satches jeex la jël satches jeexna ba muy bëre ak satches da ko jaay sita da ko be mais satche da ko maîtriser nak ndo sa sita gëna rew ci lamb mo gëna rew merci beaucoup ma genn fofu ngiro meuna bëre am fit ñemi entraînement am galaj ban mo ci ëpp solo ci lamb bëre fit entraînement galaj ban mo ci ëpp solo ci lamb mo dama japp ni entraînement mo jitt entraînement moy premier mbeur da nga wara entraîner mbeur da nga wara entraîner baña nax say supporter entraînement mo jitu mo jitu waaw legui yow nga wara beure ji sa jouru combat ñu wala téléphone la ngiro dafa am règlement bu bess bu wacc ñu ne la yow sa beure sa fit sa entraînement sa galla ñenti ñetti moy dem lamb ja benn bi fi nga koy bayyi wala do beure ban ngay bayyi bu may bayyi kay beure bi fit bi entraînement bi galla ki ñetti moy dem lamb ja benn bi nga ko fi bayyi wala do beure ban ngay bayyi man na bayyi galla ji galaj ngay baye nga yobu beure bi fit bi entraînement bi nga baye galaj parce que bir geego mom nga fay wone nga baye galaj lutax mëno baye beure bi non beure bi buma ko baye du bax bo baye beure bi du bax motax mëno ko baye lutax mëno baye entraînement bi non entraînement bi moy lepp entraînement bi moy lepp motax mëno ko baye lutax mëno baye fit bi non fit bi digi geew ji mo fay ki mo diriger fit bi digi geeg moy diriger motax mëno baye fit bi ba tax na jubo bu galaj ngay baye galaj bi kay la baye ba passé ci leneen ban combat mo la gëna marqué ci lamb ban combat nga dem stade sétane ko wala nga tok jakarlo télé bi sétane ko mu marqué la ba mëno ko faté combat bi la gëna marqué ci lamb ban combat la non combat bo mor kankan ki la Youssou Ndour bi Youssou Ndour mor kankan Iboulaye production première défaite de mor kankan bobo la gëna marqué ci lamb mo gëna marqué ci lamb kankan combat bobu kay le 27 août le 27 août 2023 à l'arène nationale Iboulaye production Youssou Ndour mor kankan mo la gëna marqué ci lamb mo gëna marqué yow sa walu bop ban victoire mo la gëna neex sa carrière bi nga dalé bëré mbapat ba arène ban victoire mo la gëna neex sa carrière donc man victoire bo xolé man bi la gëna neex parce que man dama dem ba tam victoire sa gis nga ba mbapat ma ñëw ba ci arène bi tamé gis nga wa mais day am bu la gëna neex day am benn victoire bo xamné spécial lay nekk ci yow bo xamné bo togol xalaat ko sax sa xol sédd do may sama dernière mbapat bi sa dernière mbapat may def ginaaw raay fi yaakala won bo mag benn way buñ nan mbodo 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 ndessa mbeur bu te lu mu demé mbeur bu te mbeur bi na dama ñëw na masallah gis nga jour bobu ma ñëw indi yar gis nga fo mo fekk may ré sama gaay dem ba décourage sax gis nga ñina mom ngir wo mom foko fekk day re rek mom day décourager lolu quoi gis nga de ñina mom day décourager parce que mom boko xolé da nga nan ki tay buñ ko jappé tay rek mu re la mais ñuma comprendre ñom buñ taxoy bu may re sax dañ nan ki balen ko mu re xam nañu defé mais voilà mais mom bu duggé ci digi geew ji
réew bi da koy téggé nélé ndéssan gis nga ci biir yow da koy soppéku jeexna nek benen genre jeexna noko def nak la parce que damay nax adversaire noko def non la ñëwé jour combat may réew gis nga moma gaay na may ñi wax di réew di xaxataay di leuf lu né gaay na ma han sa boy bi ndal na confiance mané len grawul balen ko ba ci digi geew ji rek man ko bandi bandi deug ci digi geew ji ngoko dal bi ne prip jëm sen digënté noko def ko ñu bëré ndéssan bëré nañ combat bu xaw metti touti bëré na lu mot une heure temps bo xamné japanté nañ gis nga bo xolé moma upp suñu manal moma upp suñu mais japanté nañ defandé kélé gis nga combat bi dem ba xaw am ben jaxaso bu ndo abi bi ñoo tagalé ñu gis nga mu sifflé wa mëna mo may na la 1 minute parce que heure bo combat dafa xaw commencé séré ko mi ngi guddi gis nga mëna may na la 1 minute ci 1 minute bobu ma ngi naan sama xal 1 minute bo inshallah rabbi fofu la koy jéxalé nga décidé jéxal combat jéxal ko loko jéxalé arbi bi da sifflé may dem gauche non dem droite mu foné dama ko xawaral ak mo melni ko ki soful non ci kanam rek jël tank bi noj jël tank bi dama jël tank rek noj té bamu nojé bamu nojé tok na dé mais comme xamuñu mo lu lèr ñul na lèr nañé bamu ko nojé dafa tok mu continuer action mu teud bamu teudé gis nga dé dal ko jël bu reuy té gaay yu bari dañ jappone wajé la mën parce que da la lo large la victoire bobu mo la gëna neex sa carrière mo gëna neex mais bi nga dalé bari mbapat baaren ban défaite défaite mo la gëna metti sa carrière man kay xana defet kay bu may soga jël kay ci arène bi ma tent ma tenté TNT bu gëna bëss bobu la gëna metti sa carrière bobu mo togué sa affaire bi xawma metti non parce que wu ma ngi tok di xalat bi mo nek sama première défaite di saf mais après bama démé bama ñëwé ba combi fi mo xol sama gaay ñu sonni ci man billahi ma taxo xol ni triste man ni bama amone victoire tay duñ melni gis nga ma tok xalat duggu ci nek bi xalat ma xamné carrément no défaite deug deug neexul gis nga fofu la ma appi bu commencé wara fay bor bi jeexna té légui fay nga bor bi gis nga instant bi li dess moy nga wiss len jeexna ba tay ci question réponse ma génn fofu duggu sa vie privée wañi len ciolé boy wañi len ciolé oh ba tay ma konné ci question réponse mais dama génn fofu duggu sa vie privée est-ce que da ngay sétane football bu baax bu baax waaw ah bu baax bu baax ah ban ban club ngay supporter non barça la barcelone waaw deysan deysan barcelone ngay supporter bu baax li mon mo 5 jours barcelone 5 jours Barcelone SANI ni non Lewandowski le Robert Lewandowski nga jël Lamine Yamal Lamine Yamal Joao Felix Joao Felix gis nga jël mo Gundogan kan Gundogan Gundogan Ike Gundogan jeexna bu dess ben nga jël mo indil mo Romo Romo man Romo men kan Romo wu Romo men ci militaire Barça ok kan moy ce joueur c'est sama joueur préféré aduna wëngël cup ce joueur kan koko Messi la Lionel Messi Messi moy ce joueur ba tay ci question réponse kan moy sa waykat Sénégal kan moy way nga contane kuy way mako contane man ye way katou lamb ye zikar kat ye ñep kan moy sa waykat non ba bu côté côté mbalax mom kay mako ñep ñep kan moy sa waykat kuy way nga contane kuy way mako contane non man Aliou Mbaynder ko Aliou Mbaynder ndeysan yow ay retro ngay déglu ay ancien ngay déglu Mbaynder moy sa waykat ben mom ngay déglu question suivante bi comédien sénégalais kan ngay sétane rétane ba faté sa journée comédien sa comédien préféré kan ni waaw waaw mo kay ñanku kay mo non ki lu tuddu sax te mu deug keur mbay fall dama la faté tour bi kan la ci jappalé len ma sé te mu deug keur mbay fall waju bax wa jeexna mo sa comédien préféré jeexna waju bax mo sa comédien kessé mom ngay sétane di rétane kessé ndaysan day waccé sa stress non mom kay mom waju bax non la fa démé question de ciop yoonal sa bop fan sé supporter yi xam lan moy Ndeysan waxuma ciop sax ya ngi réde contant ngay sax man mari mari bo waxe waxe lek dañu contant yaay boy Ndeysan ah non la entraînement bi ko la wa la moy sa plat préféré li kay waxal rek non lol ngay ciebu jeul la ciebu jeul waaw legui lam motax mané ciop rek nga réde contant dina ré dina ré lu tanga ré parce que ciebu jeul moy sa plat préféré waaw buma xalaté ciebu jeul bi buñu démé ba défar ko waaw waaw def nañ ci wara def lu ci wara def mo jeul ba jeul ki ku tia bi neko ci peuy ku tia moy ah lol kay ku tia moy ki ci bisab waaw waaw bëgg ñu soosé ñoko naam ku tia waaw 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 ñun bëgg lañ xam waaw nga ne lu ci wara dem lan mo ci wara dem ciebu jeul mané buñ ci luñ ci wara tek ñam bi carotte ñam bi carotte waaw nga patancé patancé waaw waaw jeul bi waaw wala yap bi ndeysan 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 waaw ba ci tam dem fekk ko ci gay waaw oh lol dara dara benen affaire la wa genna kon fansi supporter équipe invité ngiro préparer ko ciébu jël mo sa plat préféré mo sa plat préféré batay ci question réponse ngiro fan mo la gëna neex sénégal sénégal ni fan mo la gëna neex ci sénégal ban koñ ban quartier ban gox ban dëkk ban bëre fan mo la gëna neex ci sénégal non man kay fi la parce que fi la judo fi la yaro pikine ginaaw ray fi nga judo fi la judo fi nga yaro fi nga magi kon yow pire produit wu pikine nga waaw pire dur kay fo am ci sénégal pikine mo la ko daxal question suivante bi la borom tukki ban rew ngay dem ban rew mo la gëna neex ci aduna bi essa ni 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 kay
man té ma dem France rek France wa France ga nak ani rek France yow boy ani rek France ya yoru ma bo ma nek té da ngay ré rek mbeur day xaw ñang touti lool dem deug la bon li boko da ngay tromper gaay quoi waaw ba gaay dañ lay ñëmé waaw buñ la féké fi né boy bi français la bo duggé ci bir géw xaptalu nek benen champ jéxna kéré bien ça bo don tukki France gaay dem waaw France waaw instant bi ni ma xal yow ni ni nga liggéey tekki dal ci alal du bari lo ci ñëk def instant bi ni nga liggéey tekki am xal bu bari lo ci ñëk def man té mom xana tabax kër lo ñëk def tabax kër kay tabax kër ngay ñëk def ni ni bo ligueun te ki am ala du bari li ngay jëk def moy tabax kër après yow bu samay wajuru ñi dem ki makka yow bu say wajju ñi dem aji makka après takku soona nga tak madam amna possible instant bi am nga wu non instant ni moma da sa digënté ak yalla amna lo possible yalla moma ci sa yow madam amul loy mo lan ci suuf non non wa ma dara instant ni man awul lo kay awuma kay musira buma amone dina la nay am wa me mi xalé jigen top nañ la parce que gentleman nga kam beur nga gentleman nga ni sama ñoo gaay dañuy yak sama def fancy non fancy fancy wa lool mom do ñak instant ni ñeu déclarer né la wa man mom ma ngi ni mo paré rek ma ngi amul yoy non pour le sang gol quoi taw jiwul ba ma sutural la bañ la yoré mais batay ci question réponse ni ni ma xak yow nga xey un jour ñu ne la am nga benn batte yow mi benn bat lo ne li jëlé len ko fi ñu jëlé ko fi la nga fi jëlé benn bat fekk amna lo ci ci rew mi lo xamne neexu la te mëno ci dara nga xey ñu ne la am nga benn bat bo ne li jëlé len ko fi ñu jëlé ko fi lo fi jëlé mo goor jigen kay goor jigen nga fi jëlé benn bat da nga nan jëlé len fi goor jigen waaw batay ci question réponse ni ni ma xak yow su wala la joon bi nga juddo batay ji ma wax ak yow ban jour mo la gëna neex ci aduna jour bo xamne da nga dundu mbecc ak banex contane ba xamne contane nga ban jour la wu jour bobu ci bu la gëna neex ci aduna bo da fa France la parle lol kay mënu mo la wax jour bo mais combat ki balagay ki bi balagay yekini le 22 avril 2012 jeerna jour bobu da nga contane jour bobu kay mënu mo contane sa du jamm ndeysa ma sha Allah balagay de vainqueur de yekini wallahi de batay ci question réponse ban jour mo la gëna metti ci aduna jour bo xamne da nga yegg nakar tis bo xamne am nga la metti ban jour la bi la gëna metti ci aduna jour bo ko lo ragal nako wax sax waxal yalla xam na waxal partager ko ni setan ban jour jour mo sama père bu ndaw décédé sa rakku papa wala sama gu papa sama rakku papa sa rakku papa jour bo mu gëné aduna lutax wax ci dila xawa jafé te jour bobu mu xolé sa lutax mënu mako faté ndax jour bobu dafa tombé jour gi balagé euma sen di béré euma sen balagay dé bu ñëk wal bu mu jubi sen premier combat en 2009 ok kon ça fait 14 ans te bobu xalé bu ndaw nga waw parce nga xalé bu ndaw la mais ba légui faté mo mëno ko faté wala sa rakku papa bobu dafa am fum la fété won wala dafa am lu mu dunnon ak yow dafa am lu yërmane bu mu la wonon wala ko xamna mo benn po bu mo togalé des fois buñ togué dé kaf sa dafay melni comme si que moromam lay kafal ko gis nga moromam lay kafal lu mo bëgg da mo koy défaral gis nga dé motax déw bi marqué la do mu génné aduna loloy li la gëna metti ci aduna parce que bo sa ñam mu dund ba féké sa jariñ ba nga mën ko téral ci aduna ba tay ci question réponse rak ji xamna né nak dégg émission bi jéx ñu ngi jëm ci fin bi mbeuri nek ci kaw mbeuri té lamb ji nek au sommet kan nga ci rêvé un jour arbitre ciblé génn sen digënté nga wara bëré ak mo ñu nek ci kaw ñu té lamb ji assay ni ko xamné bëré ak mo dalay neex modlo la ci roi des arènes modlo lutax non modlo kay mo koku yalla daw de man mënu mako diser kon parce que man damay tok dina ki bu mo doom bëré mom la ndax damay tok ni di sétana ba xam man luy point forum ak luy point faible modulo da ngay rêvé un jour reporter ben attention modulo à gauche ngiro à droite ad bisifle na genn sen digënté da ngay rêvé lool waaw bu baax sax bu bari kay loko nara def parce que souba ma xamna ba ci non genn sen digënté loko nara def genn suñu digënté kay mom no xamna jour bobu ça va sauver lokoy wadjal loko dencal mu ko dencal kay lo mënu ko xam instant ni mënu mu ko wax instant ni ci kanam rawli beut jeexna mais dal bës bu abissi won genn sen digënté nga wone sa bop sa digënté ak modlo dang koy rêvé dernière question so nek lu won mbeur lan ngay nek so nek lu won mbeur joueur football ngay nek boxeur ngay nek basketteur ngay nek rappeur ngay nek waykat ngay nek wala so nek lu won mbeur lan ngay nek joueur lay nek joueur football da nga mën football yi yalla dafa def demon na sa bay gol de football may doon bu mo nekkon de jouer bo ma ngi jouer di beure ya ngi gis ma ngi yobu ñaari mais gol de football demon na ba numéro 10 bi ma koy tax numéro 10 ci ko bi dit militaire nga dal jouer jeexna fofu la doon te man bama xamone polyvalent na def na gol jouer na axe jouer na militaire
joué na attaque Essani son point fort ça c'est football Essani moy 9 pointé devant waaw pointé ci kanam damay duggal de buteur bu mag la kon instant bi ni mbeur ginaaw ray buñ doon football yayi pointé may pointé en attaque waaw non la fa démé acha raka ji c'est comme j'ai la petite belle dire c'est diom ci ben épisode yow c'est la première fois may déplacer ñeu setti la deug la mi xamna du muju tay han waaw li man di wonti question ak fi la ko yamale ñu wajalat leneen lan ngay tagato wa en fait man ma ngi ndu ñep di ziar ñep di ñaan rew bi am jamm election bi ga def ko ci jamm ko suñu borom ku mu jital ko gu jall waaw gis nga surtout da di nuy sama yaay tok ak sama rakki sama grand frère yi gis nga ni sama jigen yi gis nga sama xarit yi gis nga ma ñi kay bo xolé da nga naan ma ñu dama do la ci do la soosé nak soosé yi xamné seen doom wa non la moy deug moy deug soosé ay yo mbaa di maningo mbaa be content na yo birin jam fo kasmas ka faale ko kaldum ka famu ya muntaga alias ngiro wol beñu emission ke ga yo ka fam balbe kontona dal yo ma hani motu birin jam fo kasmas nena man taaje nak mun toñate kasmas me la ta taaje nak bitu mol ban kilo la ka fa nga taaje mun toñate yo bitu mam bamal be kontona mun be do mbe siyam balay ka fay mam wa wa fa ya jale ani mba ma fo mba ma fo mu yewulu kombe ani fa ma ka fo mu ye basiro janko wa ani nay ndoko mal bin toñol ya jale serigne ñol ya jale yanku bo ñol wala ni ndo ma do kon dum ama ya jale ibetu dal mu be kasma fand ñol ya jale fand ñol suuti ñol aliou ñol ya jale zaf ñol mo xani motu betu yusuf ñol betu bebe kondon yo mbé da fanam kontone nak deguma li nga wax né bako tolo ko mang lay nuyu ba tay wa tay bo me nuyu ci wala ngay wax mais mon autorité yi nak autorité yi les autorités de pikine nañu japp ci combat parce que bëgg nda dafa metti dafa metti wo len ñu ñew japp ci combat bu combat taxawé ñu japp ci bloc ticket yi japp ci car yi japp ci préparation ba mi japp ci aussi regroupement yi wo len ñew japp ci waaw autorité nak ma ngi wo ñep nak bayima kenn xam man bo xolé man nouveau la nak ci koñ bi waaw ñu reñ bi ñu fi sogam 3 ans parce que ñul fe lañ nekkon ci CFT après ñi daanel fofu ñu tuk ben barak gis nga nek fofu dundé man ba yalla def ci sam papa am fi ni jënd fi bañ ko défaré na après ñi sogo to 2020 nak lañ fi tuk 2020 lolu 2020 ki le 13 avril 2020 lañ tuk ci fi waaw autorité nak waaw ma xamné ma wax leen nan nouveau la fi nak waaw te bu na dugante ak yeen xamante yeen bu baakha baax te bu na ngeen japp ne ci gaay bepp kep ko même bu dul man kesse kep ko yeur bu ndaw ci gaay bo xolé geto bi beuri na yeur wa te bu na na ñi japp la ñoo ñi beur ñi fi nek yeb parce que bu ñom buñ soxla ñun dinañ ñew kon ñun na buñ soxla ñun tam dañuy wara fekk ci wala voilà dila ñaanal jamm nak bu baakha baax di ñaanal rew bi jamm jajeuf aja sama gaay parole de giro mi ngi non l'émission ci sa fin tay ñogi won fi ci pikine ginaaw ray seen émission victoire après combat ñu won ci l'espoir de l'équipe du Pikine waxina mi ngi ni ha saison passée beure na woné bopam avec la manière une victoire claire et nette saison 2023-2024 ubina yeen meur yeen lay waxal yeen mi ngi ñew dal sen kaw wajal len bu baakha baakha baax parce que meur ma ngi ha mi ngi ñew dal sen kaw promoteur dama ngi lancer appel de len ñew diko setti diko jox ay combat muy dugg ci lamb ji di beure di woné bopam sama gaay li la won fi la won ci Pikine tay sen émission victoire après combat avec Ngiro ma len di joxat dig dajé ba benen yoon ziar ziarat jangandi sama gaay acha mbeur